promo magal chez Hiba Cosmetic. Hiba Cosmetic indi na len promo magal bu doy war. Waaw. Liko dalé 22 juillet ba 10 août Hiba Cosmetic wagn na len gamme lait de corps teint marron, gamme lait de corps teint clair, wagn na len tamit gamme lait de corps teint noir. Hiba Cosmetic yamul fofu wagn na len ciuray ba paré indi len yenen xétu ciuray yu best tak te neex. Ngir sen magal gëna neex. Hiba Cosmetic wagn na len tamit produit yi di perte poids ak ventre plat. Ki magal Hiba Cosmetic gëdjé Way Arédial Bay 78 680 61 35. Livraison partout au Sénégal et dans le monde. Bokku na ci moment yi gëna neex ci sama journée sumay naan sama thé amaigrissant ak ventre plat bouché Hiba Cosmetic. Ay thé 100% naturel yu lay perdre le poids ci lu gaaw may le ventre plat sans effet secondaire. L'été de chez Hiba Cosmetic baxna efficace na ci ay prix yu yombu. Hiba Cosmetic Gedjo Way Arédial Bay 78 680 6135. Da nga bëgg jongama am forme bu nice bi fati indi na le gamme Drianke 4G ak gamme Drianke 4G da ngay jongama am forme say rondeur genn ci 7 jours. Gamme Drianke 4G est un produit 100% naturel sans effet secondaire bi fati yeen rek la fi nekkal. Contacte nous au 77 174 23 71. Livraison partout sur Dakar. Man nak dama yagg am problème de peau, acné, bouton noir, vergeture, cerne, lepp don fenn sama karam. Mais depuis mon commencé utiliser sama gamme Beauty Eternel by Hiba Cosmetic, sama problème yepp réglé wofo. Sama kanam ngi lis, pinki set. Ak sen gamme Eternel Beauty by Hiba Cosmetic, sen problème jeexna tak. Hiba Cosmetic Gedjo Way Arédial Bay 78 680 6135. Jinan agroalimentaire indi na len ay jus de fruits sow sow pir sow wayal lax ngalax chakri le terri lax dimanche jinan lunel ak fi jamono toll nga am événement te contacter wo jinan group heure bu matle jinan pâtisserie indi len lepp luy pâtisserie ay plateau sucré yu am jom plateau salé yu bar ay gâteau pour mariage anniversaire ou d'autres événements ay box ndeki box agne wala re pour semi événement mariage ngenté Jinan Group defal la ay boli beñi wala madeleine tanal bu la nek Jinan volaille et boucherie bourguina yap xar yap nak xar entier wala moitié yay choisir Jinan poissonnerie pour semi jeune fruits de mer lepp li ngeen di soxla ci poissonnerie Jinan poissonnerie dina len ko fournir Jinan togal fi nga tok lepp fekk ci la ci lu gaaw ak prix yu bax Jinan Group 78 680 61 35. Ana di gor bëgg yok sa aura wala ngay jigen bëgg lu la xatal luxe intime indil na len huile yoko et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal. Aïcha, tu connais qui tibiti? Ça y est, on a un bébé, un glow, un nice bi. On a un bébé qui a l'air de l'étudier. Mais il y a un bébé qui a Aïcha, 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 on a un bébé qui a l'air de bis boko degloué di nga yak sa aluna di nga tass sey te di nga am mit xol a vie xol xam nga ngay def da ngay jël ben yir bu fi am nga dakk ko ci xaj mais epp sax lolou do xol xam nga ngay def Aïcha yow ya wara xoraat sa doxalin
soppil sa doxalin sa jëkkeur ji gor gonu ko ci situation bi mu nek yow ya ko ci meuna genné ya ko ci meuna jappalé da ngay dem nga tangal duulin bu la dara jaral ngay da ngay tass sa sey da ngay yak sa sey su boba na respecté ay ciugal Aïcha délo sil sa xel ciugal ciugal délo sil sa xel délo sil sa xel délo sil sa xel dal mo ko gis ak nima ko namé dama ci na école wa baxna mais dafa melni yang ci jam ma ngi ni de comme dawe ci mo an lam ni ci bi wa wala mako lamé fatima li ken nga lu dab luma def ni ngay wuy ki lam sa kilifa la mo koy wo da koy jo do jog nga dem ba ci mom ne ko kilifa gi kay wuy sama Ah, mi defa tuli na. Ni mo ma ngoma ci mo. Ni te ngoma ya xamna ngi sey. Ya xam mo ma ngoma ci. Ah. Ci. Kama ka ngi mande. Ke. Hmm. Ay boy. Bi pass ma ngay laaj bo fi ñewé mais dama fekk lu gënno yow mom dañu lek di yow sa bu ñu rek ma laajé la ñu genn na han Tamunala ci lo ni ci sama ya ay tele ni ci lo nice next projet yi rek yaama gëna xam ni wala gën wax ci la nek xana rek war nga julli sañal ma ci ay ñaan bu wax dara yow len amine rek ñaané la da tal dara ana nam racham ni lay ñaanal amul kenn ci ku mi fokk ci du mom yaay bu lay xewon kérok motax du nonu xam nga ne sama yaay la te duma sétane muk sama jabar di la xass may tok diko xol non la démé mais baye sama jabar nak non man attends comprendre ma dé dafa am lu xew sama ginnaw wala Ça va, Aïcha? Bonjour. Sante Yalla, tay ji jotaay bi mako sakku won. Bëggoon pour ñu waxtaan. Ma am luma wax ak yow tuti. Dégg na. Ay ci biir, je vous laisse parler. Dëpp ci biir fa. Su may wax ak Lamine kay, yow lay waxal. Waxtaan bi ci nga bokku di. Lamine. Dama la jappé comme sama doom bu maju comme Fatima la la def Fatima yit ma def ko ni yow kon yeen ñaan ñi ma leen bokk jaboté ma bëggoon nak pour waxtaan ak yeen tout ak waxtaanu ndenkaani ndax té ñuar ñuy sé dañuy muñalanté surtout Yalla boole leen da ngeen wara nekk ben am complicité seen biir baña xajal kenn seen digënté loolu moy neexal sey Fatima Lamine mi jëkkeur la te jëkkeur du moom sang la Lamine yawit Fatima mi jigen la te ñun jigen ñun ñëpp ñoyé
Nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. Mais nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. Nous conseiller. Hein? Ben jigen matul ma bëgg nak nga def ko ni sarak di waxtaan ak mom di diiso ak mom di naxante ak mom Fatima bu la téré bayyi bu la santé defal yow téna ni ma nga jox top ki yow ak lim ma fi def bërt dem bo ndjay ya tax sey bërt ki door dama xass nama saga nama traité nama de doulé néna ay badol la ay fakir lañ lekku nanu buñu solé lu rafet mom la buñu takké or mom la buñu wonné won mo won mu ñaané néna buñu wonné deurx mom la ya Aïcha mo wax lool yépp lépp yépp mais mo buma dagu tamit dess na mais mo mo buma dagu ma ñew xamu naan bal ko xé nga fajal mako Aïcha wax lool daf ma doro ba sama yaram fo laal man wuy yaay yoy wuy sama nday ragal la fay baye motax ma delusi ndax xamna ko capable na coupable na bonna soxorna mën na la so de mbam jam la yow yaayé li nga fi wax yi ko Aïcha moko def moko def door la nañu biñu lek duñu naan yakina lu bon Aïcha nak rew mako gëna capable mako gëna bandi yow ay santé do ko bari sax eh eh baye ma baye ma dama ko xamé na bo xamé né li bëgg nako sax bala mo la koy santé boko mané def nga def ko day gëna andi jotaay bu neex seen digënté ya may dégg bu baax té yit goor nak ku ko nebbi nebbi la bëgg han da bakken nak jamm la bëgg ak tuti ndox mu sédd bu ko mané am sey nak mbandou lem la ak bukaani da ngay siitu ba ci yag nga taxamté ko waye bu dé bu safé nga daw dara dula fa fekk té ku muñu nak do muñ Olaf Ndiaye ko wax téel sa jëkkër ji bu baax han lool la bëgg dé wa kon baxna légui jugal nga balu ko ak ah ma sha Allah li lu ko dakk lu mo dakhli nek ci jam nek ben han fi ne yaangi melni ko sa bébé tan ak Fatima nga diko owé nak ay papa ak ay chéri han ay djégué ma yoy han pourquoi pas contane na bu baax jëre jëf ci ni ngeen mako mayé ni ah sante yalla bu baax nak merci beaucoup contane na trop ma sha Allah merci jëre jëf contane na choisissez la gamme Hiba pour les cheveux et barbe long et lisse day noël sa karaw ba nopi diko sekkal di dindi lel karas ak bepp jafé jafé ci sa karaw gam cheveux Hiba bi mo meun ci karaw Hiba cosmétique Guedjoway Are Djalmbay 78 680 61 35 bir bu reuy ak yaram bu bari jeexna ci mi préw ak té des ker ci 10 jours da ngay perte poids ak li cox bir jeex tak def tay fine lo sol mu teggu té disquette de témir da nga di gor xat lol ci sa négu sey sa katan néw sa xadar wañéku luxe intime indil na la infusion katan plein bi lay yok katan ak force ci sa négu sey yow mi jigen di ñak yek banex wala di waw fo tollu luxe intime indi na la infusion toy xep ngay toy fo tollu sa banex di yok luxe intime numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal Tchouray ak xet bu neex mo wara nek xarit ak andando
bepp jigen batax luxe intime indil na len gam arsenal fatal gam arsenal fatal di nga ci am deux ciuray yu doy war am sa gowe saf ak sa gowe xoj am si ñaari parfum de chambre yo xamne foko pis ñep signé goudigi monsieur di la tarbiyu ba fajar waw ak gam arsenal fatal yaay mom sa ci keur numéro 77 252 38 67 livraison partout jaay yow sey alumur sa ki sou donc jambo bi ngeu fowe ngay laaj sa boro lu mu ul ci sa pantre bi bigé bo dugg sama nek do feug feuguma lén ko sa da lay laaj yow da nga rew wala da nga dof ba japp sama yaay diko traiter de bado la ba ay doon ci jëm dama rew ba dof li nga def ni bo ci génné bado lan mo ci dess ma tay man mané sa yaay bado la prouh la ti du gërem ñamu daw lo ci man lan nga may def ni bado la bi nga top bu ko di nga dem tadidi ba nga xamé lolu kay kon nga warona ñaan bal nga dem sa yoon ñun bado lay nak ñew ñu la ci tar du ci alal du ci dara ta yow sax heure bo ñew suñu kër da ngay lek melni comme si ke muso lek at ba at ngay lek di lek nan ñam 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 kon na la ko fi doon tolok tay odni motax nga may affronter c'est bien fa mak bobu ngay wax man lay wër sama la fasseur bi la ko tak té luma ko wax lay def luma ko téré mu baye ci suma nexon tay ji ni ma wax len mok sanday mu ñu len ci bitt té do ci man dara soko waxate man nokul la bëgg man mana yi bigé permettu ma la ngay do sama jabara ah ok yow sa jabar motax ngay lak jabar di pousser ak sa drette wa su la nexé ki su don jégg bu baax sax jar nako way na ki dina la mu sawar ba ci gundara kam fi ñepp di sé eh tour gënal lay nek bi la wax gënal ba ma yow ko dara ju ko ñu suñu demé na la expliquer lu yoro so sé dal ñu dem yaay jëssu bi allo sama tax ñu def ki ñu ko Amine yarabi yalla bax non la sabay dom djim sa xarit ay li ah ay tu gi yarna nak wa abi kay ah abi yow kinn la gidi gis yow sama nomal bo ba legui di fi jabante ngir yow mais yow c'est quoi ces manières li la la ni lalla yo lalla abi lalla abi do xey am ci ci na fi la nga def bañu convoquer ma école abi yow lay waxal lan nga def école bañ may convoquer lan s'il te plaît ki dank ngay wax ak mom boko yoxe day gëna traumatiser wu princesse lalla nalla ñu def kan mo la do abi bu nit ñi di wax ak yow do ubi salam mi nga wax wa mais da ngeen koy def nang yeen xali bi dugg ngeen diko soxo soxo kenn ko ci nek di reuy la min ci kaw du nonu da ngeen koy baye mu tok dallu noy bok ngeen soga mëna wax ak mom mu tontu len han juul nga may ko nang fatima sa kanam gi mom musuma ka gis yow ah kany nga melni da fa am ko jote té nana yo yaay ki dang ko xamul dafa bari caprice xalé bi baye jamm baye jamm jinn jog bom kay lu xem mom sama yaay sama papa chaque goudi fi lañuy nek di xulo ki su yu xowé fi ki saga fi ngani sama papa di door sama yaay may deg sama yaay di joy tass mako laaje mu na man du dara dañuy fo rek fo ba ci joy biri bob dem ba duma nelaw goudi ma dem suñu classe dina la prof bi remarquer ko après si la ma joxe convocation moye sin prof bi nak moye ndax beut bu annul waye do tewlu ku tewlu lan ngay meuna jangé mu dugg sa bop
waye nak lolou dara munu ñak ci sé té sa yaay nak da nga défé ni fimu nek ni mo gum jëm yoy la hãn xam xalé mo nek ci mom ba légui munu ñak dé kaadu yaane won da nga bëgg nek ci man tok sama wé bëgga di man dama demo nga sa bal da pay na lolou dara wa waccir karam bi nak yalla wax leen wax leen lan ngeen di wax man fim nek ni dama rouss man ci jëm bopam man ma rouss bébé abi mi limu wax ni doxu xalé tayit wa ngeen ko baye xel bu baax ndax bu dé ba am fukki at ak juroom di japp fukki at ak juroom ben nekatul xalé kon wa ngeen xolaat seen doxalin ak seen togaay bu baaxa baax juro nga dem defal ko valise lamine dien ni lan la lamine li mbassa jamm la yow ni laal denki fatima del do del saga del gadja del khouri lol la la wax am dama ne la naxal nebbi nebbe kindu yore ni jaba budul dara nga am sama kersa rousma waye amo dara loy set amo dara loy jom amo dara loy rous ndax bo rousul sa dom ji fi joge legi yakarna ne do mo rous kholata sa doxale nga changer comportement parce que il est temps pour nga def ko li ñaawna len na xamal na lako dama bëgg nga bayiko ma and ak mom keur ga pour quelque temps dina topoto njangam comme école am sori wax ndax conscience am tranquille su ko defé limuy jang mo dugg ci bopam way ak lo ci manti xam bet nga fi jota xew yeb sama ciowa sama sañon on vivra dans une parfaite harmonie te li ni yeb ci manga et c'est aussi nakala koy dindé bo démé ñëwaat donc fi fekk benen kër lepp li ma defone ci ñombé wala ci touri doona dina ko réparer bo gisé may doxalé ni c'était juste pour ñu nekk ci jamm sétane nek dafa bari doolé princesse tu es l'amour de ma vie té fam yu bari yo xamanteni xewna fi du sama tayef yaangi dem nak jappal ni munuma am lu la sup ci sama aduna munuma am lu la gën aussi te bu don sama sako tay wallahi do nek fenen fudul fi jam ak pexem nak yalla ak dogalam et ce siècle bo demé di nga gor ko ñoo ngi ñew dem bal ñuy gëna guddé non tu vas me manquer moi aussi bébé tu vas me manquer prends soin de toi allez il y a essayé de faire ça me donne un boubard s'il te plaît non ok boubard comme moi tu veux maman m'a dit ça thank you Oui, entrez.
Je suis très heureux de vous parler. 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 Je suis ñu waxtane ko tierno bo febaré waxmako yow sa lepp ngi dox ay dara daluma yaa di nga ma yébé lepp sa xamou ndé yani man dara daluma ma ngi sante yalla ah kon sa jaba dafa rew rek way len la la bëgg yëgal ñaarër mom di nga ko tak mu ñew dagu ci biir kër gi fena duggu baxul gennal fofu dama dama mum keur bay tak ñaara yaay ma nga faat mum keur yi ay ci depuis suñu xullo bi ba legi biñ ko jappé fi door ko ni la may rombé comme ko romb xaj ignorer ma lo rek dafa dis ci man nga may ko tak ñaaral yaay bu mu indi benen problème tamit takuma dé yow tien da nga gis sa benn xet rek bo xamanteni benn jabar la ndax da nga ko gis fi ci ñu ah exception baay li nak dina ko def man mako def sax man mi lay takku gis nga walum aisha mo takku ci sama loxo waxon na la nak guerre bi dina ko guerre te kenn du ci bok ciow du ci pal du tak dina def sama yef dina jaar fama dan jaar yow bëgg rek naka fexé nak ba bu mako indé naka takku diw nan sangoso bu boba ay jetti na jël keur gi def ko ci sa tour loko wax waw lay wax foko yabal mu dem boko ne togal mu tok ci say waw rag lay dox suma joge fi nak dina dem sa keur badjen sa doomu badjen ya nga fa ma xol ci xale bu bax xale bu teggu ci temps bi xale bu meuna seyte meuna mu mëndiko fi yaay li nga yeb d'accord na ko mais waxu ñaaral mom ngir yalla ko rasul te ko ci suuf ciar du la juma man mako def sax man lay taggu mi yoon do mala taggu damay jëf da ngam sa sa namu ratte mi mo do meuna tey ci pañ ngay deg ni ngay tapé tak ni ngay bokkat asa to mala man bi ci sanday sukku la jor nat ci sa xaw ma ngi ni di dem nak waye suma ñew jabar la Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matisse Cosmétique de fait guest ou maham lingen sur le mot andilen. Trois types de savon Matisse, savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, ça y tâche, ça y imperfection, y'a peu d'air. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent. Oui, en 7 jours. Ça cara au goût de moufadila, tagale la de pour problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Tchouraï, tchouraï, kergi, kergi, khaï, merni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikin Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation.